Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana muhammadinil amin. Mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di ñëwaat rek ci seen jataay yi nga xam ne dañ ko doon def jëme ko ci lu aju ci wàllum koor ak leen ci dénkaane sëriñ bi. xam naa tey nag dañuy ñëw def ay leeral yom tin dañ koy jëmee ci asakay mburu koor ci biir ni ko sëriñ bi jàngalee ci biir am jàngaleem. ñuy wax ne nag asakay mburum koor moom daa doon loo xam ne buñ demee ba ci mujjantalu weeru koor war nañ koy waxtaane di ko fàttalee ndax lu am solo la ci kooruk doomu aadama te it doon na ci loo xam ne munu cee ñàkk dëgg-dëgg. waaye bu ñu xoolee sëñ bu mag bi radiyallahu anhu dañuy gis ne moom ku ko yittewoo woon la lool yittewoo gu tar moo xam fu mu man di wàcc wala fu mu mën a nekk ba ci sax jamono yi nga xamee ne mi ngi nekk ci biir tukkib géej gi li muy sori li muy tumuranke lépp mi ngi ko doon bàyyi xel. loolu sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax na ci Irwaa'un Nadim luy wane yittewoo gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi yittewoo woon. maanaam benn koor goo xam ne ci yenn ci koor yi nga xam ne fekk na ko foofee ca tukkib géej gi sëriñ bi wax ne am na koor goo xam ne xamutoon ndax ñi ngi ci weeru koor wala nekkuñ ci weeru koor bu dutoon nag yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo koy yenk yool saabu weer teeroo mu koy bind. ndax réew moomee mu nekkoon ña fa nekkoon ñoom weeri français yi rek lañ xamoon waaye weeri jullit yi ni ñoom xamuñu ko woon. bi nga xamee ne nee na bi bisub koor yi ñëwee mu daal di dog ci suba gi sangu def lépp loo xamante ni sunna digal na ko mu génn ngir julli ci benn ci pàkk yi nga xam ne moo nekk ci benn ci quartier yooyu mu nekkoon muy ci place bu yaatu. sëriñ bi nee na bi ma taxawee ma xool penkook soowook ndeyjoor ak càmmooñ waaye ànd ak loolu maa ngi doon am yaqin ci ne kenn du ma dikke. ci noonu daal la ñaari xale yu jigéen yoo xam ne xaw nañoo jot egg ci majeur ñu ñëw daal di taxaw sama wet di ma xool ma daal di kàbbar ngir julli. bi ma kàbbaree di waaju julli rek ñoom ñaar ñu tàmbali di reetaan. nee na saa bu ma kàbbaree rek ñuy ree su jàngee alxuraan ñuy ree ba ni nga xam ne noonu la sëlmalee daal di def xutbaam ngir xëy na ñoom loolu miinuñu ko woon xamuñu ko woon moo tax ñu xawatu mu rànki ba bu sëriñ bi kàbbaree wala mu jàng alxuraan wala xeet yu mel noonu ñu koy ree. nee na bi mu sëlmalee nag mu daal di xutba wax ca biir déeyaale yam doon déeyaalente ak boroomam ne ko yow suñu boroom xam nga ne man kat woor naa weeru koor comme ni nga ko diglee dog naa sangu naa julli naa comme ni nga ko diglee waaye nag amuma lenn loo xamante ni dinaa ko joxe génnee ko mu nekk asakay mburum koor te su ma ko amoon it ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox gisuma kenn koo xamante ni war naa ko koo jox ngir dëkk ba nam tumurankee ay jullit ak xeet yu li mel. kon na nga julli ak a sëlmal te barkeel ci suñu sang di suñu kilifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam te nga nongul ma lépp loo xamante ni rek maa ngi koy jéem a def ci say ndigal ak li nga xam ne def naa ko ci say ndigal te nga defal ma tamit yoolu li nga xam ne lott naa ci bëggoon naa koo def te mënuma koo def nga defal ma tamit yoolu lépp loo xamante ni yéene naa koo def wala daal waxin bu mel noonu. ginnaaw bi nag ci la sëriñ bi daal di wayee xasidaam googu nga xam ne mi yàlla muy ala innani arju minal waasihil xaq nga ne moom la way bi mu ko wayee daal di koy def mu nekk asakay mburum kooram. sëñ Moussa Ka sax am na foo xam ne daf cay wax naan xurufi qad aflaha man tazakka la Bamba way def mburu koor xad zakka
xëy na nag mën naa mu doon geneen xasida gu wuute ak gu siiw gi nga xam ne moom la ñu xam, waaye gi moom la Sëñ Modou Lamine indi wane na da ko defoon ngir mu doon mburu kooram. su ko defee nag lu jëm ci atte yi nga xam ne mooy atte yi asakay mburu koor, sëriñ bi wax na ci biir am njàngaleem, leeral na atteb génnee ko ci tasawlu subbaan, wax ne summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman xuutuhu minkum tulib. mu ne ginnaaw bi bu loolu jàllee asakay mburu koor dana war, waaye nag àndaar lay doon, àndaar ab nattukaay lay tollool. am na ñu koy tënk ci 2 kilo ak liibar, waaye am na ñu koy tënk tamit ci 2 kilo, kon gën ngaa digg doomu daal 2 kilo yi jàpp 2 kilo ak liibar mooy li gën a limtu, mooy li gën a lëng. mu ne qad tajib ankum wa amman xuutuhu minkum tulib, dana war ci képp koo xamante ni rek am nga ko te man koo génnee, ak képp koo xam ne tamit yow ak dundam yow la war. masalan bu dee waajur moom moo ko war a génneel doomam ndax ak dundam moom la war. bu dee waajur moom moo ko war a génneel soxnaam, ak dundam it moom la war su fekkee ne am na ko. bu dee doom ju góor moo ko war a génneel ba keroog muy dem ba majeur, am sax ñuy wax ne bu demee ba mën a liggéey rek te amul benn gàllankoor, su boobaa génnee ko daf koy daal di wàcc. bu dee doom ju jigéen moom lay war ba keroog muy am borom kër, su xasee ba am borom kër moom su boobaa da koy daal di wàcc moom baayam. bu dee tamit ci comme koo xam ne waajuram daa néew doole te moom moo ko war a génneel waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. bu dee ñi nga xam ne nag mëneef na leen a dundal léeg-léeg, am na ñoom te ni moom dundal gi ngi leen di dundal day doon dundalagu war, day war ci yow, lislaam moo ko waral. comme sa waajur wu ñàkk te nga am, yaa ko war a dundal yow doom ji, wala baay moo war a dundal doomam, moo war a dundal tamit soxnaam, muy góor ak jigéen, muy doom yi am muy góor ak jigéen. fi ak mi ngi koy man moo ko war a def, kon kooku day mel ne farata la. am na ci nag ñoo xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci kër comme niñ ko xamee nii rek ci aada, nga leen di dundal nii, ñooñu nag bu la neexee mën nga leen koo génneel, waaye tamit seeni waajurit man nañ leen koo génneel ba tayit, ndax dundal gi moom ci aada la rek, waaye bu dee ci diine moom am na ñoo xamante ni ñoom nga war a dundal, te soo ko bàyyee lislaam am fu mu war a jaar ak yow. su ko defee ci lan lañ koy génnee tamit sëriñ bi day mel ne junj na ko ci téere boobu ñoo xam sànq di tazawudu subbaan, mooy li mu wax ne min muslimin fi julli aysi dahri wal toxota xorran musliman sa faqri. kon ci ab jullit lañ koy génnee, mooy ab jullit moo ko war a génnee, waaye bu koy génnee tamit da koy génnee ci li ëpp ci li nga xam ne moom la waa barab boobee di dundee diirub jamono, de ceeb wala pepp, comme ñun ñi nga xam ne daanaka la ci ëpp ci yooyu la ñuy dundee, kon ma def na koo génnee ci yooyu, donte am na ñoo xamante ni dañ koy jëmee sax di ko tënk ci biir ngir mi ci ay juróom benn mbir, ceeb ak pepp ak dugub ak yooyu yëpp day dugg ci biir, waaye daal li gën a not ci li ñuy dundee moom ci lañ koy génnee, comme ni ko sëriñ bi junjee bi julli aysi dahri. foofa junj na kiñ koy joxaale, wax ne wal toxata xorran musliman sa faqri, nañ koy jox koo xam ne dafa nekk gor doonub jullit ba pare doon ku ñàkk. kon ku ñàkk doon gor doonub jullit mooy ki nga xam ne moom lañ war a jox asakay mburum koor. leeral na tamit moom sëriñ bi waxtu bi nga xam ne ci lañ ko war a génnee, mooy wa an tuluu'il fajri min qabli salaa indahumu nudiba ixraaju zakat. wa an gi da yor maanaam baanda rek, ginnaaw bu jant bi fajar gi sowee,
njëkk ñuy dem ca jullikaay ba mooy sopp nañ ko génnee ko njëkk loolu. bu dee ci ngirum Maalik nag maneef na ko génnee rek bu weer wi feeñee, maneef na ko génnee tamit ci fajar gi. ñaari wax yooyu yëpp da cee ñëw, waaye liñ bëgg rek mooy nga génnee ko njëkk ngay dem ca barabu jullikaay ba, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas da cee wax ne képp ko génnee njëkk julli gi su boobaa day nekk sadaqa maqbula, mooy sarax bu ñu nangu. waaye ku ko génnee nag moom ginnaaw bu julli gi jàllee moom ab sarax rek lay doon, waaye du ci amee tiyaabay asakay mburum koor, ndax liñ bëgg mooy teel koo génnee seeni borom jot ca ba ñoom bu julli gi ñëwee duñ ko soxlawoo wala ñuy yittewoo di laaj ak a yalwaan ak xeet yu ni mel, ndax daa waxoon nañ leen woomal bu lef ñuy laaj aka ñaan ci bis boobu nga xam ne mooy bisub julli gi. su ko defee sëriñ bet leeral na yokku gi ci liñ war a génnee mooy 2 kilo ak liibar yooyu lan moo di ab ateem te moo di lu ñu sibla. moo xam ne wa karihu baada tuluu'i samsi taxiiraha kadhaybi duna lapsi, mooy sib nañ ñu génnee ko ginnaaw bu fajar jotee. kon ginnaaw fajar moom dañoo sib nga génnee ko ci, waaye noonu tamit lañ sibee nga dolli ci li nga waroon a génnee, masalan def ko 3 kilo wala 4 kilo wala juróom, loolu dañ koy sib. kon dolli gi moom du doon loo xamante ni dafay war. ki nga xam ne moo yeyoo asakay mburum koor sëriñ bi junj na ko te waxoon nañ ko bi ñuy leeral ci liñ ko war a génnee, mooy wal toota xurran musliman sa faqri, nañ ko jox ab gor koo xam ne dafa ñàkk. bu dee nag jëmmi zakat ci boppam moom lañ gën a miina la ñu jox ko ci juróom ñett yi nga xam ne alquran tudd na leen, muy innama sadaqatu lil fuqarai wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim ci suratu tawba. kon loolu moom day jëm ci jëmmi azaka ci boppam, ñoom lañ ko war a jox, muy juróom ñett ñooñu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala tudd na leen ci alquranul karim. te sëriñ bi way ko wax ne wa hiya tusrafu ila 8 adaduhum qad jaa fi lqurani fil faqri wal miskini thumma al amili muallaful qalbi kama fil kamili wa fi riqabi wa li gharimin wa fi sabilihi wa ibni sabili yaqtafi. kon ñooy ñi nga xam ne ñooyoo lekk azaka, muy juróom ñett yi nga xam ne suñ borom tudd na leen ci alquran, muy boroomu ñàkk, ku ñàkk koo xam ne moom am na waaye lim am doyu ko ren ba déwén, mooy amul lu mën a dundee ci at mi. bu dee miskin nag mooy koo xam ne moom am na waaye lim am doyu ko, su añee du reer wala bu reeree du ndekki wala xeet yooyu. ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ñu koy dajale di ko génnee ak di ko joxe, ñoom sañ nañ leen a jox azaka. ak koo xam ne xëy na day doog a dugg ci lislaam rek ñuy miinal ab xolam ngir téye ko ci diine ji mëneef na koo jox, wala koo xam ne dafa nekk ab jaam te bëgga def li ñu tuddee mukaata ba génn ci ak njaam, mëneef na koo jox ngir mu mën a moom boppam. ak ko amee ay bor yu tar ba mënu koo fay, kooku mëneef na koo jox. wala ku nekk ci yoon, ku doon tukki wala ku doon jàngi dem ba ca yoon moom mu tàkk amatul lu ko eggale, kooku mëneef na koo jox, mooy ku nekk ci yoon wala ibnu sabir rek. kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox azaka. bu dee azaka yi mburum koor nag li ëpp ci borom xam-xam yi moom dañ koy gën a tënk rek ci ñaar, muy faqir ak miskin. kon faqir mooy ki nga xam ne am na waaye amul lu mën a dundee ci at mi. bu dee miskin am na waaye lim am doyu ko. kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo jëfandikoo. kon bu ñu xoolee dañuy gis ne ñooñu
ñan lañ ci ñi war a jëfandikoo asakay mburum koor ci tënk bu gàtt bismillah